xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bilal Diatta di actuel maire bu daal di nekk ca Kër Massar daal di nay amal akub taxawaay boo xam ne benn sénégalais mënu koo daal di rafetlu ndax kookee dafa daal di songu ay journaliste waaye tamit daal di sax violenté ay journaliste li ni mel nag moom moo sabab collectif des journalistes biñ dippee rappel ak kii di Alioune Tine daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko si li ni mel coow loolee nu mu demee moom mooy que ne dañ daan amal akub opération de déguerpissement jëmale ko ci marchand ambulant yi nga xam ne ñoom ñoo doon nekk ci rond point bu nekk ci commune ba ca Kër Massar. ginnaaw ba ñuy amal li ni mel nag daa amoon ay journalistes yu ñëwoon di daan interviewé marchand ambulant yi nga xam ne ñoom lañ daan déguerpir waaye nag kookee di Bilal Diatta dafa fekk li ni mel di am mu daal di oolu préfet bi kooku dégg ko mu ne day réglal boppam moom ci wàllu boppam problème boobee ndax dafa daal di jàpp que ne journaliste yooyee dañuy daal di yéexal opération de déguerpissement boobee ñi daan amal ca Kër Massar si li ni mel nag foloon na ay journaliste bu ma xoon na ay journaliste yëkkati woon na sax ay kàddu yu tegginewut daal di koy jëmale seen jëmm li ni mel nag moom moo sabab collectif bu ëmb journaliste yi bi ñu dippee rappel daal di fësal akub communiqué daal di xamal kii di Bilal Diatta que ne bis bu amalatee acte bu nuroog noonee wala beneen autorité bu bokk ci gouvernement bi daal di koy amal ne dinañ leen daal di porter plainte daal di leen di yóbbu ci kanam yoonu réewu Sénégal ginnaaw li ni mel tamit kii di Alioune Tine ne solution bi moom mooy ñu daal di jëlee capitale bi nga xam ne moom mooy Dakar daal di ko yóbbu ci beneen région te ne balaa ñuy amal li ni mel nañ daal di fexe ba région boobee daal di am ay infrastructure ak assainissement bu baax bu ko defee lu xew Dakar te muy inondation yu dul jeex waaye tamit occupation illégale ci territoire yi bu ko defee duñ ko daal di am ci région boobee war a daal di remplacer Dakar daal di nekk capitalu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.